بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لقم لير مدوسي دق أن يبتكم جكو سيساقروه لمبوتم لول جدو تدوتكو لقم لير مدوسي دق أن يبتكم جكو سيساقروه لمبوتم لول جدو تدوتكو atum ngëm ga ruuxi gor yasam ko ku nekk yes rëddu xam waleen serkal ci sab dënd lan ko des ubbeef na mbandum xuddoos ci sa tëll muy dundal ca gi ruux ya fittug réer fa góntoo ke seeni xol loxam mbaax ba ngab yërmaande foofee nga balluloo ballug ngëm nga ak tawxiid bu yéeg yow la tegtaloo mudallahi ganda tànku jox ruux mu andiko këllug leer ga mooy sag ruux ku lay gis di gindiku awoo nga tundu imaan sunuy xol ba noppi gor ayib yi fatoon sun gis njukkal laa di ngën gi cër labal nan sunuy jëmm ci sam lëgg jóor fi yow bagaanuk sunug jaayante nangul tafaf nu gaw lu dul sax ci sa keppaar di diggante ak saro dagun mukk lut loole ndeyaay dun bi gën ci ruux alif moo melal sa xol tëggee ko ci mbooti a ubbee ca sa mooñu biir sa tur dëgg moo di a liggéey bay joxoñ asamaaw di nit yoon walañ la sol li lëj lépp ngay jubbanti gàgganti bépp xol lu def gàt ci kaw suuf si sa feeñ ngee ñu koy xamal la muy lëm nga cëb xam-xam yoneen yépp ngay siggil ubbeef na kitaabul xaq muy leer sa diggu ja itey jaam ñi ngay yéegal melal leen sa jikko ja ubbeef na kitaabul xaq muy leer sa diggu ja itey jaam ñi ngay yéegal melal leen sa jikko ja muhammadu rasulullahi mbandum leer ma feeñoon Makka doon riir ca tund ya di far sirki kennal yàlla doon law ca pénc ya atum feeñ ga ak dundam ga doon taar bu dootu far dëggantaan wurus woowee de fenkaat na cig fajar muhammadu rasulullahi baatin basar xolam la buur yàlla ci sal ruux yi teg dëgg seen kanam du kuy bàyyi ak soppeem yi iblis mu leen ni tër du leen wan ginnaaw mukkit nde seen mucc moo ko yor rasoolun karimun mbaaxa ngay xotti mbaax di wéy ci këllub xolam leeru gindeem gaa ngi sax di wéy rasoolun karimun mbaaxa ngay xotti mbaax di wéy ci këllub xolam leeru gindeem gaa ngi sax di wéy sëriñ Mbàkke Abdullahi mooy tur wi dikki tey mu feeñoo fu xóot mbindeef yi buur nam ma jox lu rëy wubbeef na ci tëllam gi lu nit musta teg bëtam lu ab xol masul daj sàkka maa xel mu koy xalam lëggum gëm la ak tawhiid ju nekkoon ca déndi kaw lu xam-xam masul leeral li lee dëgg mu tey di ñëw amul genn xeetu bëgg gooy natte ak bëggam ci mbindeef yi bëggug yàlla mooy fudd ci xolam li lay leer gi tax ruux am ci barkeem la lépp sam ci teen xam li lislaam boof ki lay njub gënan ko xam la moom leer la muy feeñoo ko dellu ci xeeti feeñ yu wuute ta doy kiimaan dundug ruux yi lañ ko teeñ la moom leer la muy feeñoo ka dellu ci xeeti feeñ yu wuute ta doy kiimaan dundug ruux yi lañ ko teeñ ubbil nañu ànd ak moom ci xuraan lu baatinu mbëndum leer ci géeju xam la duusal mu wut siñu ubbil nañu ànd ak moom ci xuraan lu baatinu
mbëndum leer ci géeju xam la duusal mu wut si ñu qaadimu rasulullahi xeqil nga xolub mbooleem ña daan fëgg janj ya di wër leeru sëñ Tuuba ga daan xëtt dënd ya xeqil nga xolub mbooleem ña daan fëgg janj ya di wër leeru sëñ Tuuba ga daan xëtt dënd ya ubbil nga nu Makka ak jàkk yéegal nu tund ya ñu fay dundu dàkk ak rëkk junjëm yu tedd ya dañoo juddu ak gis raw nu dég-dégi penc ya di dégtal te ak dégg mësul bëttu nopp ya manun woona daj xam-xam bu nuy teewe ndëggu ya te xàmmee gu leer nañ nit amul woon ca gidd ya manun woona daj xam-xam bu nuy toppe ndëggu ya te xàmmee gu leer nañ nit amul woon ca gidd ya rabu weddi ak bokkaale riiree ca gott ya di nos xol yi buumu neen ba wor leen ca dëgg ya budul woon sa jantu biir du nooy jot ca niitu ya ndeyaa nit Sëriñ Tuuba borom mbëndi barke ya budul woon sa jantu biir du nooy jot ca niitu ya ndeyaa nit Sëriñ Tuuba borom mbëndi barke ya wutun fenn seetun fenn jeexun ca tund ya lu dul leeru sëñ Tuuba te yaa ubbi buntu ya la nekkoon ca këlli gor ya daan jël si tomb ya lu foor loola moo feeñaat ca péncum sa soppe ya ubbil nga nu leeru ngëm ga daan rëkk dënd ya xamal nu mbëndum tawhiid xaccaat ñu ca lëgg ya liggéeyal nga sëñ Tuuba liggéeyal yonent ya ci seen ñoñ la dënduy leer nga jooraat ca ëtt ya liggéeyal nga sëñ Tuuba liggéeyal yonent ya ci seen ñoñ la dënduy leer nga jooraat ca ëtt ya labal leen ngirum kaaraange dog boppi rëbb ya saxal jàmm ak tawféex ca seen digg këll ya ëtti mbég te jawwi sopp man di ngi cant ya li lay bal ci mboolem ruux yi janloog sa mbënd ya ëtti mbég te jawwi sopp man di ngi cant ya li lay bal ci mboolem ruux yi janloog sa mbënd ya Sëriñ Mbàkke Abdullahi si mboot min tëgge sawtur ci lañ dëxëñ cosaani ngëm ci barkeem lañu gimmee ba man di wër dëkkum ngërëm si mboon min tëgge sawtur ci lañ doxoñ cosaani ngëm ci barkeem lañu gimmee ba man di wut dëkkum ngërëm ren bu xóot la di appee ca biir xalas man ca lëggëm sun borooma ko màndal ba noppi gaw këllub xolam ca géejam gala mbaax dotti ko di sotti ay mbëndëm ngir du duy dëndi jàmbaar yi dëgg feeñ ci seen kanam baggi yërmande moo duusu bàyyi ko ci ab goxam noo ngi jot ndoxu taw ba ci bën duggee dëkkub xolam kàddu leer ga mu dégtal ña dégtaloo ci aw tundam duy na seen ndabi biir ya ba fun gëqee mu di hikam Abdullahi la niitaat ci ëtti ruux ya ngëp mbiram ba ñuy yëg dundu tawhiid ga ruux amoon ci ab goxam baagi xol yi la dànqal ndoxum bëggeel ñu koy dëtëm bëgg yàlla di seen xaal ba niy doxee di wut ngërëm nëgguy takku wa kuy takku sëkkatal seeni yaram ba génnee ko ci mburgal ma leen ma doon ci ak lëndëm ndëgguy dëggu wa ku takku sëkkatal seeni yaram ba génnee ko ci mburgal ma leen ma doon ci ak ngëlëm ak gindee la gu xam ruux ta xam ni nii te yem nosam te xol bum mën a doonit xamam ga peeg na ab këlëm leer ga daan dugg mursal ya ngir di buddi ak ngëlëm
leelu leer ga ci boppam wallaahi moo dikk ak jëmmam leer ga daan dugg mursal ya ngir di buddi ak ngëlam leeru leer ga ci boppam wallaahi moo dikk ak jëmmam leer gi mooy turu saahir wi baatinam moo ñu xalam mëndëm kenn du ko jeexal nde jeex amul ci am lëggëm ànd leen ak i teggin te yees lu waat xam ne li am ba am mooy dara feeñul ca lañ dëxëñ ci ab xolam ànd leen ak i teggin te yees lu waat xam ne li am ba am mooy dara feeñul ci lañ dëxëñ ci ab xolam allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammadin wa sallim jërëjëf Sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki amiin